Lassin number 1 di Bawal. Wow. ñu siyaar leen yéen ñëpp bëggewaat leen ñu tase fii nii tey am signature contrat bu ñu war a bu ñu war a signé mbir yi nag ñu war a bëre fale nga xam ne moo di Ngoye Aliou Sylla di deuxième jour ci korité incha allahu rabbi promoteur bi lañ taxawal nii ak ay àndandoom moom la ñu njëkk a jox kaddu gi rek balaa ñoo commencé incha allahu rabbi acca noyu nañ la bu baax. waaw Moussa maa ngi lay fay di la ziar bu baax di rafetlu li nga ñu defal nii ndax lii aussi yombul kontaan nañ ci yow trop billaay walaay waa di woo ñëpp nag di leen woo pour ñu abonné ci chaîne bi waa Ngoye TV ngeen abonné ak Mboyeen TV ngeen xam ne ñii la ñu am ñun waaw ndax ku la defal lii deseelu la dara yaa ngi dégg lii nii ñun mënuñu ko amal suñu bopp fii kon bu ñu amee lii bu ñëwee nañ ànd ak yar ak tegin ñun ñëpp ñu xam ne ñun ñëpp ay doomu Bawol lañu waaw bu ñëwee fii di def lii pour jaay bés bi la rek mais du pour ay indi problème wala yeneen ñun ñëpp ay mbokk lañu waaw mbër yi am naa ci rak te sama rak bi ki muy bëreel ci mbër yi sama mbokk la peut-être mën na kaa ñàkk a xam mais sama mbokk la kon ñooñu buñ jotee fan laay far xaw ma fan laay far kon ñu woo ñëpp ci fair play waaw ñu ñëw ci jàmm ak salaam bés bi ñu taaral ko bëre ko mu jàll ci jàmm ak salaam waaw te et puis lii bu jàllee si jàmm ñun dañu lii am ci yeneen gox-goxaan yi loolu jombuñu ñun waa Ngoye dañoo war a di programme yu ëpp programme yi yëpp waaw kon lii bariw lii du dara ci ñun waaw kon war nañoo mën a am lu raw lii waaw kon nañ ñëw ak ci fair play ñun ñëpp ñu ànd ak yar ak tegin def ko mu rafet waaw bu ko defee beneen yoon buñ ko bëggee day yomb parce que lieu biñ ko bëgg a def nii lu ne wax nañ ko pour am lieu bi léegi am nañ ko buñ ñëwee foofu am problème rek yaa ma gën a xam beneen yoon dinañ ko bëgg te duñ ko am waaw. acca kon mu ngi noonu rafet na li ma ciy teg rek mooy Ngoye Aliou Sylla dafa nekk gox boo xamante ni lam daf faa dee carrément te li ko mën a suqali lii ngeen di def nii rek moo ko mën a suqali ngeen dem bere ci fula ak fayda bañ a andi benn histoire li ngeen di jël seen saak yi di dem ci àll bi ay Niodior ay Fimela di bere ji foofu di fa am ay une semaine mën ngeen ko def seen biir dëkk te loolu pour mu am yéen mbër yi yéen a njëkk a respecté seen bopp afa dara xew comprendre ngeen kon gars yi ñu commencé woo premier combat ñu ñëw xas-xasloo wax mais balaa boobu kenn ku nekk dañ lay dugal nga yëngal sa yaram tuuti doog a ñëw taxawaa. ñu njëkk a woo mooy monument bu Ngoye la ñuy njëkk a woo bas may ma soo monument ana monument bu Ngoye acca waaw acca monument ngi noonu laa ilaha illallah tapen nga lan moo xew xoolal su ma xamoon su ma xamoon ne yow laa tasal du ma la jël su ma xamoon yow la du ma la jël parce que xam naa maa dinañ la woo alxuraanu karim maa la mën fuuf barki alxuraanu karim su ma xamoon yow lay war a jël parce que xam naa maa la mën jeex na dinañ leen woo xaaral acca monument kaay taxaw nii waaw cey yàlla cey waaw ndeysaan acca monument kaay taxaw acca seegu acca gaay ñu dégloo gaay ñu dégloo boye ñu dégloo waay yéen itam ñu dégloo seeku acca seeku li mu wax nii man gëwuma ko man sama bopp laa gëm te su ma xamoon lii la taxaw leen nii gars yi parce que xam naa maa ko mën waaw xaar leen ñu nuyoo xaar leen mystique de xam nga lan laa lay mën li ma entraînement ci géej gi yow ci boppam yow maa la mën waaw léegi xaar leen ñu nuyoo ngeen doog a wax non boy yéen bu leen ci dugg woyu ma waa taxaw leen ñu nuyoo acca mu ngi noonu gars yi monument ñu ngi lay nuyu waaw ñu ngi lay gërëm waa yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi ci jàmm bu bari moo tax nga jël sa bopp tudde ko monument bu Ngoye waaw xanaa gis monument rek mu neex ma quoi waaw te mu ngëm-ngëm bu mu yor daa nekk ci man waaw loolu moo tax ma ne sama bopp laa koy tudde waaw kooku moom maak moom dama ko bëgg yàlla tax ndax xam nga ki ngay dajal ki may dajal kii patu Ndakaaru bee ko jàpp rek bon waaw ak climat Ndakaaru bi kii nekkul mbër bilaay walaay kii ba may borewul
na laajte ñi ma xam kii 1 minute laa ko may ma daane ko. 1 minute. billaay walaay. waaw Seexul Xadim kii. acca Seeku nuyu naa la. bëgg yaa ngi ci jàmm. naas acca looy nuyoo. di bëgg gars yi rek képp ku fi teew maa lay bëgg sa tur ak sa sant waaw di rafetlu lii tamit gars yi ko tëgg mais ki na xam ne day xaar. day xaar du ma ak moom du ma xam su ma xamoon le moom la du ma ko jël parce que xam naa maa ko mën. da nga koo xeeb. non du question xeeb sax man sama bopp laa xam xaw ma ko mais xam naa maa ko mën parce que xam naa li may bëre. loo koy andil suuf ba. di ñaan yàlla ndam ci kawam rek. waaw parce que xam naa maa ko mën te mooy am incha allah rabbi bu soobee. monument nee na moo la mën. waaye kii day nax boppam kii patu Ndakaaru bee ko jàpp patu Ndakaaru bee ko jàpp ak climat bi kii maa ko mën fuuf billaay walaahi ba may bëre billaay walaay bërewul to billahi kii bu ma ko jàppee daane ko. billaay ñaata minute. waaye 1 minute laa ko may. 1 minute 1 minute ma libéré. nangu nga loolu. sa waay di jaay gis nga wax dafa neex mais jëf ja moo métti kii bu taxawee maak moom mu ñu taxaw mu ne moo mën wax moo neex rek mais maak moom defee face à habit na pip gën suñu diggante ma defaral ko bagage du mot minute ma defaral ko bagage. yaa ngi ci ñaata séance entraînement pour le moment. kan moom kan man. yow waaw non jarut wax maak moom jour ba du yomb barki alxuraan ko bu ñëwut ma ñëw 1 minute la 1 seconde laa ko may bu ñëwut ma ñëw dal ci kawam daan ko ñibbi fiisal poti CFA bu fiisal muy nii kii maa ko dàq a liggéey ëpp ko doole dàq koo bëre maak moom bokkuñu waaw. dégg nga lim la wax. kii day wax rek xam nga nit la micro ngay wax xam nga ne loolu yom na mais kii li may entraîné moom entraîné wu ko kii taxul may bëre kii taxul ma dugg ci lam lii sax xam nga ne lii damaa bëgg lii rek sama gars yi bëggal leen rek loolu moo tax ma jël kii di bëre ak moom na mee kii moom man al bi laay bëre. macha allah na mee kii maa ko mën fuuf. acca ñu bay la nga woote gërëm non maa ngi bëgg ñëpp waa Fissel waaw di bëgg tamit sama gars yi ma àndal parce que lii tamit xam nga neexut nga woote ñëpp wuy si la sant yàlla di leen bëgg nag aw ma seen fay yàlla na leen yàlla fay mais kii na xam leen kii maa ko mën maa ko ëpp doole wax moo neex rek mu nekk fii dindelu barki alxuraanu karim kii maa ko moom arbitre bu ne pip génn suñu diggante 1 seconde laa la may bu ñëwut ma ñëw. suur ba kuy toog plateau. man yaay toog plateau. waaw parce que xam naa ma. acca gërëmal wooteel. waaw maa ngi gërëm samay boy ak samay grand yi ak samay frères yëpp waaw maa ngi woo sama xarit ak sama am di jàmm yi waaw di woo ñu ngi frère sama pataro bu baax waaw kooku damay jëndal borog combat bi passé rek tournoi bi maamoon moo ma jëndal borog ñu ngi frère waaw yàpp lay jaay yàpp importé yooyu frites ak yooyu yëpp kooku aw ma fi am quoi ak Cheikh Baye Fall ak jibi chauffeur bi moo ma indi ba fii taal otoom kooku aw ma fi am waaw di woo sama boy ñoom Arma ñoom Elbo waaw ak Puy waaw sama ménagère bi gis nga su baax booy aw ma seen fay waaw di woo Baye Thiaw ñooñu ñëpp waaw ñoom Aliou Thiaw Mor Thiaw yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ak ñoom Sélémélé waaw gaa yooyu yëpp ak Jeng TV borom décoration bu rafet bi wey ak ñoom acca kon mu ngi noonu premier combat baa ngi noonu acca kon mën ngeen dellu toog acca waaye dara du xew def leen toog rek Fils de Garga anamu la ilaha illallah man de maa ngi tooy de mbaa galaaju mber wóor na acca Fils de Ordi noyu naa la maa ngi lay fay ndax caay-caay bi nekk sa turandoo jël nga ko avant dara xew bilaay jël naa lépp laa jël waaw looy noyoo maa ngi nuyu sama gaay yi ma àndal ku si mel ni Ordi ak Aliou Ndiaye ak Assane Wali ak Fallou ak sama nijaay Baj ak Ngañ Seen gaay yi noo ma fayal taxi andi ma ba fii waaw maa ngi sant ñëpp gërëm ñëpp di sant sama waa dëkk waa Gallo ak waa Ngoy kii maak moom duñ def minute bu taxawee déet waay bu taxawee laa koy wax de duñ def minute daa jomi es bi daa jomi dafa jóg ndax damay sóor a gis dama ko ba mu nekk Medina nu koy jey sitti si di xaaj bi ma bàyyi kook lépp mais bu bés ba du arrière bu taxawee ma daan ko acca ñu bàyyi la Ndar acca looy noyoo maa ngi sant yàlla di gërëm ñi ma àndal ñoom sama gaay yëpp di gërëm ñi nekk ci salle bi yëpp di gërëm dégol mi ak sama ak gargame ak Mot Sarr ak gaay yëpp maa ngi sant yàlla kii dama koy bàyyi wax bi muy wax rek kii ay garaam laa soxla mais du moom déet waay say garaa nga may laajte pour muy la la ilaha illallah say garaa nga may laajte nan ko maye fii léegi non bu leen ko maye fii dañ leen a fay bu leen ko maye fii kii bu ma xamoon du ma jël li ma defu ko kii daa mbapat kii li ma mbapat nee na mbapat man fan yàlla paase ci jàngu daaru yi ñaaxar laa dem 3e tirage moom laa daanu quart de finale moom seen dëkk kese la yem
kii na dem entraîné ji. nee na nga dem entraîné ji. wallaay Asim kii li ma liggéeyu ko. laaj ma gars yi may àndal ñoom ma mayaa. mais bés ba loo ko nar a andil loo ko nar a andil. bés ba kii lu ma di daanu maa ko mën fuuf. bilaay kii maa ko mën du maak moom sax. di nga nangu loolu. kii bu arbitre soufflé rek bu arbitre soufflé man amul lu may wax ak yow damay ñaan rek arbitre soufflé quoi waaw baax na bu arbitre soufflé rek bu arbitre soufflé day arrière. dama lay ñaan nga taxaw rek yow. mënoo maa daan yaag say mbokk yëpp. waaw baax na ba suuru lamba incha allah rek maa ngi ñaan yàlla jàmm. tak ay ngaaw yi lii du dara da ngay sóob maa la mën fuuf. nangu nga. ba suuru lamba rek man daal li may wax du bari ay garaam la may laajte say gara la may laajte quoi say gara xam nañ ma. la ilaha cey mbër man dof laa de man wéruma de dégg nga man dof laa de billaay walaay dof la ku naan Bébé Ordi jerbaat rek maa ngi la ciy woo maa ngi woo waa Galo yëpp waaw waa Ngoy ku si mën a jàpp rek maa ngi lay woos nga ñëw jàpp si combat bi kii maak moom duñ def 2 minutes ma libéré samay supporters. macha allah bilaay. waaw maa ngi sant yàlla rek di ñaanal ñi ma àndal di ñaanal sama gars yi yëpp quoi di ñaanal sama garga me sama baay bu baax la quoi di ñaanal paate mi di nuyu dégal bu baax a baax damay jàppale ci contrat yi quoi di ñaanal sama booy yi ma fi fils de garga bi maa leen ñaanal yéen ñëpp di ñaanal sama benn booy bi fi géejoo bi fan yële passé fils de kii Daado Diagne dafa gaañu quoi maa ngi ko ñaanal yàlla suñu borom na ko yàlla yéen amiin waaw acca mën ngeen a dellu toog may lancé benn message it quoi sama benn doom baay dañ koo jàpp waaw ku si mën a jàpp rek nga ñëw quoi am na 2 ans kaso yàlla na ko yàlla génn moo tax sax sawaruma si combat bi mais kii maak moom bu ma wéree mënumaa yëngal sax macha allah loolu rek la am lu may xalaat acca mbër jërëjëf du leneen jërëjëf yàlla na ko yàlla wér yëkkati ak jàmm acca tët gars yi ñu dégloo ñu dégloo boy ñu dégloo ordi ñu dégloo acca Tidiane Faye la ñuy woo gars yi noppi leen Tidiane Faye la ñuy woo mu ñëw waa gars yi doy na nag yéen itam ñu eggali nag doy na acca Tidiane Faye mu ngi nii Tidiane Faye ak kan soo bi mu ngi nii téléphone baa ngi nii moo kan la Sakku xam-xam waaw Sakku xam-xam may ko soo la ilaha garaawul acca Tidiane Faye ak Sakku xam-xam dagit la njolaak kii du dara fii la Sakku xam-xam taxawel nii lan moo tax doo mer kii du mer Baye Moussa kii du mer déet waay dina leer kii du mer kii dafa gat kii mbër du ci gataay dina leer taxawal nii voilà Tidiane taxawal nii yaa ngi ci jàmm bu bari lan moo tax nga jël combat bi combat bi xanaa waaw bu ko bëree rek ne si yoon mais xam nga ne kii nii dafa am lu tax may bëreeg moom mais xam nga man bu ma dalee bëreeg léegi nii dafa am lu tax rek may bëreeg kii nii mais kii nii du maak moom sax bilaahi maa ay grand frère am la ay maxam laa soxla war a bëreeg ñoom mais kii nii xam nga ne du mën ak moom waaw ginnaaw bu loolu jëlee nag maa ngi nuyu sama gars yi ma àndal nii ñoom Baye Sall ñoom Imama Ablaye Biram ku si mel ni Boy Maroon sama doomu ndey ñoom Yaaya Jame Mbaye Gueye maa ngi nuyu ñi nekk salle bi yëpp nag di nuyu waa kii Kër Kaw production maa ngi leen nuyu bu baax a baax di rafetlu liggéey bi waaw leen wax ne liñ def rafet na quoi mais kii man ak moom du combat kii maak moom du combat sa waay wóor na la maak moom du combat xam kay taxaw nii nuyu naa la maa lay fay yaa ngi ci jàmm maa ngi jàmm lu tax nga tudde sa bopp Sakku xam dama kaa bëgg rek mu neex ma quoi moo tax ma tudde ko sama bopp oui dégg nga Tidiane Faye li mu wax Tidiane dina taxoo ko jóg de taxaw ma koo jóg lu tax muy jël sama avance di ko delloo nag lu tax muy jël avance bi di ko delloo daf ko mës a jël delloo laajal promoteur yi Tidiane leeralal loolu xam nga ne boo ko déggee du wax ju yéenu maanaa quoi kii nii buñ may woo di ma wax ay avance am sax xaw ma kan la dañ maa woo téléphone ba pare sama téléphone yàqu si diggante mais kii du dara kii mën naa xam ay wér na ko kii du ma daan kii du tus xam nga kan lañ ma bëggoon jox kii Sele xaw ma kii fii du Sele moom lañ ma bëggoon jox kii jël avance bi ñaari yoon delloowaat ko barki alxuraanu karim kii bu ma xamoon du ma jël sax bilaahi walaahi da koy andi jour ba bilaahi kii dama koy daan lu yàggut bilaahi walaahi nga nangu loolu Tidiane kii wóor na alxuraan bu taxawee laa la wax de bu taxaw firib arbitre firib nañ daje si digg bi ma daan ko jël bu gaaw mu dem ñibbi anak ay mboxam kii du mbër da ngay mot mbër góor yàlla da ngay mot góor mais yow na ma laaj waa dëkkam du ma mbër fan nga dëkk man Boxodan laa dëkk waaw Boxodan laa dëkk waaw ko nar a andi ay ñoom garam jour ba
billaahi kii dama koy daan lu yàggut billaahi walaahi maa ko mën maa ko ëpp doole billaahi walaahi def maa xeeb nag barke alxuraan maa ko mën billaahi walaahi kii dama kaa xam seetaan ko kii du tus kii du mbër day nax ay mbokam dama liggéey nga mot góor doo dara da ngay nax say mbok doo tus doo mbër alxuraan kenn xamula waa laaj ma waa ngoy nag yow su la neexee dama lay daan arbitre suuf lewaat ma daanaat la sa gaay ñëw ma daan leen doo dërëm ma la ne may ma sama aca jeex na dem leen toog jeex na Tidiane waaw ñu bay la waaw aca ñu bay la no yoon wootel waa Mboxotaan maa ngi leen di woo ci combat bi barke alxuraanu karim ak waa daanu ngaay datel Mboxotaan daayaatu quoi man bu ma limee dama jum bakkak Mboxotaan datel seeseen nga skop ngay gay bu ma limee daal dama jum ñoom ñëpp maa leen di woo maa ngi woo ñoom kii sama ménage bi dem ci kaw Arona Ka maa ngi sant bu baax desoon ci man quoi billaahi walaahi ngoy tamit am naa foofu ay supporters ay ñoom gaay yëpp ñoom Seexin ñoom kii Jaasi Pol kii 15000 kele ñooñu ñëpp samay gaay lañ maa leen di woo ci combat bi quoi ngombu poti maa ngi koy ñaanal ndam billaahi sama gaay la quoi ñooy entraînement wa benn kii ñooy bëgg fu ñuy entraînement yi billaahi maa ngi koy ñaanal ndam wooteel waaw di woo sama gaay di si profité quoi di woo sama gaay di nuyu waa marché Thiaroye bu baax a baax di leen woo ne leen seen doom am na combat quoi da moo xewle ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi ginnaaw bu loolu weesoo maa ngi woo Malick Sarr bu baax a baax ak Alaaji Faye ñoom Sall Ngom Moussa Ndaw sama gaay yëpp maa ngi leen di woo si combat bi saltigi Gees Ndiaye maa ngi lay woo si lamb ji nga ñëw jàpp si bu baax a baax Modou maa ngi leen di si woo waa Kër Ndiouga waa Kër Diomaye waa Angal waa Erikaw yéen ñëpp seen doom moo xewle quoi ngeen ñëw jàpp si lamb ji maa ngi leen si woo bàyyiwuma kenn yéen ñëpp maa ngi leen di woo di si woo sama gaay yi quoi ñoom Alaaji Faye ñoom ñëpp daal bàyyiwuñu kenn di woo sama mafia bi mafia Baye di woo mafia armée si combat bi ñu ngi leen si woo mafia Arnas yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si combat bi quoi waaw. acca jërëjëf acca dem leen ngeen toog dem leen ngeen toogaat Tidiane dem leen toog woo Gandia Fama ana Gandia Fama Gandia kaay taxaw nii cey Gandia Fama ndax wex nga comme sa turando cey Gandia Fama acca Ngom Poti la ñuy woo Ngom Poti doomu Ngoy Aliou Sylla ndeysaan acca soobi Ngom Poti la ilaha illallah Ngom Poti la ilaha illallah Moussa barke Seydina Mohamed kii maa ko mën da soob barke leeru alxuraan bu adu sub Moussa yow kenn du la wax maa ko fekk maa ko jàpp maa ko barke Seydina Mohamed laa la wax billahi wallahi waaw maa ko ëpp doole fii xaar leen Seydina Mohamed laa la wax grand combat bi moo taxaw nii dañuy jox rek ki nga xam ne moo di Gandia Fama mu nuyoo ñu jox Ngom Poti mu nuyoo ñu xas-xasloo après ñu dem ñibbi Gandia nuyu nañ la. waaw fay naa la grand bi maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ñëpp ñu fi teew mbir yëpp maa ngi leen di bëgg di leen ziar di bëgg sama adversaire bu baax a baax di bëgg promoteur yu baax a baax di bëgg waa Medina nag aw ma seen fay waa Medina maa ngi leen di bëggee ak waa Ngoy Aliou Sylla yëpp maa ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax ak ñi ñëw rek képp kuy bëggee Gandia Fama rek moom maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ñaanal jàmm jaajëf. Ngom Poti. auzu billahi mina saytaan rajim gannaaw ba ñu sante julli ci yonent bi di ñaanal sama ñaari waajur di ñaanal ñëpp gaay fi teew di ko ñaanal moom mi Moussa nii affaire yi nii la mën a demee man maa mel noonu foros mu bari ay coow mais yow kenn du la xam nga ma bu baax barke Seydina Mohamed laa la wax billahi walahi kii maa ko mën ak ma ñàkk sama baal mi ma dese kii maa ko mën billahi wala xëy na daa bokk ci yoon bi man naa ko nangul billahi walahi mais yow kenn du la xam nga kii Tafa bu baax ba jour ba lay leer ki maa ko ëpp doole fuuf barke Seydina Mohamed maa ko ëpp doole ñaar nangu nga loolu grand bi dama lay wax ne in jege lakas in jom som i ñoowa mim naranga bo jeg kam diirano jom waas
barke leenu alxuraan arbitre sufla a gara ngeen damin maa fin vite fait et bien fait barke Cheikh Modou Xabaar Moussa barke Seydouna Mohamed laa la wax kii maa ko moom te jour ba ni ko am kii moom ci jëmu boppam day envoyé ay nit message ne leen man dama faa ngom nee na moom da doon toog man may bëre mu may seetaan kon xam nga moom may siifur kii def may supporté moom def maa faa ci boppam ak man barke Seydouna nee na supporter non loolu lépp après la quoi da am ñu ma envoyé message wax leen ko kii def maa faa da doon toog may bëre muy seetaan waaw kon man loolu lépp après la quoi mais amul benn problème arbitre bu suufee ma jàpp ko daan ko vite fait bien fait waaw di bëggee ñëpp nag waa ngas ko waaw yëpp maa ngi leen di bëggee daa tiit lii lépp daa tiit rek mën naa ko may mais barke Alxuraanu Karim ganja maa ko mën Seydouna Mohamed billahi walaay kii heure bi may jóg di entraîné du ko jóg maa ko ëpp jot ñaari yoon yaay comprendre looy waaje bés waaw ñun moom ñooy waaj waaw bés fe daal ñu mbaaj dano ne mbara nuna mbaaj do quoi mbajan fo fog in quoi fo fog in fo we andoona yee dena ndamta in fop waaw fo we andoona yee dena ñaanana in fop ñu mbajano simplement daal koy ñaanal bu baax moom Moussa man dama koy ñaanal jour ba mu ñëw li mënul ñàkk histoire la mais kii maag moom du lam sax barke Seydouna Mohamed ma koy ñaanal bu baax nag ma koy ñaanal bu baax barke Alxuraanu Karim man maa leen calmé bi affaire gi taxee ba léegi man maa leen di woo ne leen fair play mais booy nii duñu ay mbaya sax bandi wuñu sax billahi walahi mais ñun ñooy calmé booy quoi billahi walahi mais nan yaru quoi ñoom buñ ñëwee nan yaru mais buñ fa ñëwee jour combat itam di wone leen du sare noonu nan la daan demee mais ban booy maa leen calmé ñoo leen ci gën a waaw maa ngi woo ñëpp di woo ñi may jàppale yëpp di woo sama papa Daouda Thiaré bu baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi waaw di woo sama grand frère yi yëpp mu ñëw jàpp si combat bi waaw di woo waa Ngeeñaan nag maa ngi leen di woo bu baax a baax waa Ndiol Mangane maa ngi leen di woo bu baax sama grand frère Bouba borom Koupantou maa ngi koy woo bu baax a baax di woo ñi may ñaanal yëpp waaw di woo waa Ngoy Aliou Sylla yëpp nag waaw may bëggee Gansek man mënuma doon cuuni Gansek moo ma yar mënuma doon cuune di bëggee ñoom ordinaire waaw ñoom ñoo ma yar Medina di bëggee waa Rue 25 yëpp di leen woo si combat bi waa Rue 23 waa Rue 19 yëpp maa ngi leen di woo sama patron Ala Sobo maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax Grand Sakho maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp baax a baax a baax man jàpp gan si gaayen mooy loolu aca mu ngi noonu gars yi Saliou Diaw maa ngi koy woo ci combat bi Saliou Diaw barki Alxuraanu Karim ba avis bi taxawee ba léegi chaque jour mu may jox reer ndegi añ bilaay walaay di woo sama gaani ñoom Iba soldat gaane sama ginnaaw man li ne sama ginnaaw daa bari barke Seydouna Mohamed kon lii nii kii nii néew sama yoon sax man maa ni ñoo ngi may waa sax combat arène bilaay walaay kon xam nga ne man ñi xooluma leen sax daa bokk ci yoon bi di woo ñëpp di ci woo ñoom Pape Ndiaye déglu ñu woo ñoom Pape Ndiaye ñoom Jamba Diop yaa ngi dégg Ousmane Bouré bilaay walaay maa ngi koy woo bu baax bëgguma mu dégg ma ci dara mañee ba léegi barkaan di woo ñëpp di la bëggee gara Moussa waaw mooy loolu nang ma seet si Moussa problème dinaa leen seet si yéen ñëpp yéen ñaari gara combat yi ak gars yi nii képp ku ci ko ma ci woo nag jaasi pol ma ko ci woo bu baax date borom baala quoi moo 15000 ñun ay ndaw lañ ay xale yu ndaw yan ñëw sa kanam waaw di woo waa Juba Touba Kër man maa nii di ñàkk di woo jaasi pol ñun ay xale yu ndaw lañ Karbala ñoom Mamaya ko di rek may woo ñëpp billahi wala gërëm nañu ñëpp dama di woote waat waaw maa ngi nuyu waa écrit Ngoundiane baax a baax sama écrit waaw maa ngi leen di nuyu baax a baax di nuyu daaw sama kos maa ngi leen di nuyu baax a baax waa écrit Ngoundiane maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax di bëgg waa Ngoy def ñëpp waaw ñun moom loolu yëpp amul benn problème loolu yëpp amul benn problème waaw incha allah bu jour ba yàlla ma yàlla suturaal may ma ndam bu set jeex na aca jeex na aca